أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu mel ne dellusiwaat nañ ci seen jotaayu xam sa gént ngeen ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Ngédé Sylla. aouzu billahi min asheytaani rajim. mbokk mi nee na dafa gént war am mbaam, waaye bi mu géntee war mbaam mi da ko daaneel. xalaa kulli xaal gént war mbaam moom ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne baax na, ndax ku gént war mbaam ci barab ba nga ko gént wala dëkk ba nga ko gént danga fa am daraja wala nga am fa alal, waaye bu la fa daaneelee mën na am nga am jafe-jafe ci dëkk booba, ndax gént daanu xalaa kulli xaal baaxut. borom xam-xam yi ñu ci ëpp dëppoo nañ ci, wallahu taala alam. mbokk mi nee na dafa gént gaynde di ko dàq. mbokk mi gaynde